a montré que les 4 régions suivantes présentent des chiffres qui doivent faire réfléchir. La région de Dakar est en tête avec 8085 personnes infectées, soit un pourcentage de 74%. La région de Thiès vient en deuxième position avec 1123 personnes infectées, soit un pourcentage de 10,3%. La région de Diourbel en troisième position avec 688 personnes infectées, soit un pourcentage de 6,3%. Et la région de Ziguinchor en quatrième position avec 279 personnes infectées, soit un pourcentage de 2,6%. Si on fait le cumul des chiffres, nous avons rien que pour ces 4 régions un total de 10 175 personnes infectées, soit 93,4% des 10 887. Il est important de préciser que près de 50% des malades ont moins de 40 ans. Et je voudrais peut-être juste avant de continuer m'arrêter pour vous montrer des chiffres. Ici, nous voyons le tableau qui montre l'évolution de la maladie. Pour les 2 premières barres en bas, c'est ceux qui ont d'abord moins de 4 ans et moins de 20 ans. Là où on a une bonne partie de la population, c'est ceux qui sont entre 20 et 39 ans. Ici, nous avons les 40-59 ans. Ici, nous avons les plus de 60 ans. Si on prend le nombre de personnes décédées des suites de la maladie sur l'ensemble du territoire national, de façon désagrégée, selon toujours les chiffres officiels, du 5 août 2020, sur les 213 décédés, nous avons 2 qui sont dans la tranche d'âge de 5 à 19 ans, 8 dans la tranche d'âge de 20 à 39 ans, 45 dans la tranche d'âge de 40 à 59 ans et 158 sont de la tranche d'âge de plus de 60 ans. En résumé, seuls 10 malades âgés de moins de 40 ans sur plus de 6 000 malades sont décédés, contre 203 décès sur 4 614 sur la cible de plus de 4 pour alarmant de 158 décès pour ceux qui sont âgés de plus de 60 ans. Là aussi, si vous regardez tout à l'heure, le tableau le montre à suffisance. Donc vous le voyez sur les 2 dernières barres, nous avons vraiment le gros lot, donc ceux qui ont plus de 40 ans, 40 à 60 et ceux qui ont plus de 60 ans. La signification est simple. Les jeunes constituent des vecteurs de transmission du virus aux personnes âgées et ces dernières en meurent. Il faut rappeler que dans le cadre de la lutte contre cette pandémie, le Sénégal, à l'image des autres pays du monde, avait très tôt pris un certain nombre de mesures visant à lutter efficacement contre la Covid-19. Parmi ces mesures, on peut citer entre autres la limitation de la circulation des personnes et des biens, l'instauration du couvre-feu, la fermeture des écoles, des universités, autres lieux d'enseignement, l'interdiction ou la limitation des rassemblements dans certains lieux recevant du public. Il est bien vrai que nos concitoyens s'interrogent et nous interpellent légitimement sur les résultats réels de ces mesures et surtout sur leur efficacité. Seulement, vous n'êtes pas sans savoir que l'apparition du virus est encore récente et naturellement, il n'est pas encore totalement connu. Même si les étangs en sont mortes, malheureusement, elles deviennent de plus en plus nombreuses. Il est vrai que les personnes les plus fragiles sont les plus âgées et ou atteintes de pathologies chroniques, mais les découvertes récentes ont montré que la tranche jeune est de plus en plus infectée. Dès lors, les jeunes sont interpellés, car même s'ils sont souvent asymptomatiques, ils ne constituent pour moi un danger pour eux-mêmes et surtout pour les personnes vulnérables avec lesquelles ils vivent. L'heure est donc pour eux à la prise de conscience et à la responsabilité. L'expérience a montré que partout dans le monde, les mesures barrières appliquées avec rigueur et détermination sont pour le moment la seule arme efficace pour stopper la propagation de cette terrible maladie. Ainsi donc, plus besoin de dire aujourd'hui que la désinvolture, la légèreté et l'irresponsabilité dans le comportement sont à bannir parce que dangereuses pour soi et pour les autres. Mesdames et messieurs, l'heure n'est pas à la polémique ou aux supputations. L'heure est à l'unisson.
à la solidarité et à la responsabilité. Depuis le début, les Sénégalais ont montré avec détermination et abnégation combien il est important d'agir et de réagir ensemble pour faire face à cette pandémie. Cette posture est aujourd'hui plus que jamais d'actualité parce que l'ennemi est toujours debout, devant nous et prêt à frapper. Malheureusement, nous notons depuis la levée de l'état d'urgence un certain relâchement des populations et un non-respect manifeste des mesures barrières à la tête desquelles le port du masque et la distance. Je peux donc dire aux Sénégalaises et aux Sénégalais qu'il est plus que jamais nécessaire de nous mobiliser, de combiner nos efforts et de lutter collectivement et solidairement contre cette pandémie qui, s'il faut le rappeler, constitue un précédent sanitaire dépassant tout ce que nous pouvions imaginer. Il est donc impératif que nous continuions à nous comporter en citoyens modèles en respectant scrupuleusement tous les gestes barrières recommandés. Arrêtons le déni et la stigmatisation. Cette maladie n'est ni honteuse ni taboue. Regardons la réalité en face et agissons en conséquence pour vaincre la Covid-19. C'est ainsi que, faisant suite aux instructions de M. le Président de la République, lors du Conseil des ministres de ce mercredi 5 août 2020 et à la réunion du CNGE, présidée par son Excellence lui-même, hier, je voudrais porter à votre connaissance la prise des décisions suivantes, des mesures suivantes avec effet immédiat. Interdiction des rassemblements au niveau des plages, des terrains de sport, des espaces publics et des salles de spectacle. Interdiction de toute manifestation sur la voie publique, spécialement dans la région de Dakar. Port obligatoire du masque dans les services de l'administration et du privé, dans les commerces, dans les transports. Respect scrupuleux des arrêtés du ministre des Transports relativement au nombre de places autorisées dans les transports en commun. Toute violation de ces dispositions expose son auteur à des sanctions pénales, pouvant aller de l'amende à l'emprisonnement conformément aux dispositions du Code des contraventions. Ainsi, des instructions seront données pour faire payer aux contrevenants une somme forfaitaire entre les mains de l'agent verbalisateur, c'est-à-dire au bureau des contraventions des commissariats de police et des brigades de gendarmerie, comme prévu par les dispositions de l'article 517 du Code de procédure pénale. En conséquence de quoi, et pour que nul n'en ignore, je voudrais insister sur le fait que toutes les dispositions utiles sont prises par mes services en rapport avec nos forces de défense et de sécurité que je félicite vivement au passage pour le travail remarquable opéré depuis le début de la lutte contre la pandémie du coronavirus pour que force reste à la loi. Je vous remercie. ñu wuy si pour que ñu waxtaan ak yéen fii mbas mi toll. damay tàmbali ci turu président de la République di jaale mbokk yi nga xam ni génn nañ àddina ci feebar bi wala ñi nga xam ne ñi peut-être génn nañ sax ci feebar bi ba wér waaye ba léegi mu am peut-être ay séquelles yoo xam ne mi ngi des ci ñoom. muy occasion pour man aussi wax dëgg yàlla ñu jaajëfal personnelu santé bi ci réew mi nga xam ne bi mbir mi tàmbalee ba léegi wane nañ xarañte ci seen liggéey ndax assistance bi ñu won ci nit ñi nga xam ne ñuy feebar nañ. mbokk yi le 23 mars 2020 le président de la République président Macky Sall déclaré woon état d'urgence ñu instauré couvre-feu pour que ñu mën a téye feebar bi. c'est vrai que départ bi ñun ñëpp dañ ko doon jàng comme ni ko réew yëpp doon jàngee feebar course la bu gudd ba tey ba sànq ñu ngi ci daw te yegsi guñ ci cëppaandaw bi waaye li nga xam ne lii ñu ngi koy diglee te mu reste ba léegi ni mooy na fexe ba nit ñi di wut masque buñ nekkee ci endroit yoo xam ne dañ ci nekk surtout ak mbooloo di raxasu régulièrement ak saabu wala gel hydroalcoolique liggéey boobu am na solo mi ngi continuer di am solo ndaxte kat virus bi nga xam ne bii moo waral feebar bi di lëmbee àddina mi ngi waat fii te demagul te mi ngi continuer di law chiffres yi nga xam ne yi ministère de la santé bés bu nekk mu génne ko war na tax kenn ku ci nekk taxawaat seetlu ci bésu tey bu ñu xaymaa li ñu tàmbalee ba léegi ni lu mat fukki junni daanaka ak juróom-ñeenti téeméeri nit ñoo jotoon jot ci feebar bi ci ñooñu ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom jot nañ ci ñàkk seen bakkan loolu bu ñu ko xoolee xool par région parce que Sénégal fukki région ak ñeent la liñ ci jàpp mooy Dakar moo ci jiitu ndax Dakar am na 8000
85 cas juróom-ñetti junni ak juróom-ñett fukk ak juróom maanaam ci lim bi mu wax léegi nii téeméer bu ci nekk juróom-ñaar fukk ak ñeent région de Thiès moo ci topp ak ñaar fukk ak ñett téeméer bu nekk am na ci fukk région de Diourbel nekk 3e position téeméer bu ci nekk am na ci juróom-benn ndax juróom-benn téeméer la am juróom-ñett fukk ak juróom-ñett région de Ziguinchor nekk en 4e position ndaxte am na ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent maanaam téeméer bu nekk am na ci ñaar ak genn wàll wala boog ñaari téeméer bu nekk am na ci juróom bu ñu defee xool chiffre yi nga xam ne moom la ñu am ñeenti région yooyu rek ñoom li ñu am ci feebar bi dem na ci fukki junni ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom daanaka ñeenti région yooyu téeméer nit yu feebar yu ci nekk juróom-ñeent fukki ak ñetti foofu la ñu dëkk te it baax na am na solo ñu préciser leen que feebar yooyu nombre boobu mu am lépp juróomi fukk ak juróom ci téeméer bu nekk amuñ ñeent fukki at donc feebar bi au départ dana wax ba ngi lay dal waaye chiffre li mu ne mooy day dal également ndaw yi léegi waaye bu ñu xoolee ñi ciy ñàkk seen bakkan à la date du 5 août maanaam bërki démb bi ñu xoolee chiffre yi total 213 personnes yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñaar ñi ñu mën a woolee ndaw maanaam ñi amul ñaar fukki at ñoo ci ñàkk seen bakkan juróom-ñett ci ñi nga xam ne ñi am nañ ñaar fukk ba fanweeri at ak juróom-ñeent donc boo xoolee ñi nga xam ne ñi ñoo ëpp ci ñuy feebar muy ci juróom fukk ak juróom yooyu ma wax pour cent fukki nit ñoo ci ñàkk seen bakkan suñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag maanaam ñi am diggante ñeent fukk ba juróom fukki at ak juróom-ñeent ñeent fukki nit ak juróom ñàkk nañ ci seen bakkan ci 213 personnes suñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag maanaam ñi nga xam ne ñi wees nañ juróom benn fukki at mooy ñi ñu wooyee suñu personne 3e âge ñoom ñoo gën a paye tribu bi ci gën a diis ndax ci ñoom ñàkk nañ ci téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett kon loolu su ma ko résumé waatee li ñuy wax mooy xale yi danañ feebar ñoo ëpp ci ñuy feebar mag ñi même bu seen nombre limé ñoom ñoo ëpp fuuf ci li nga xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan donc loolu am na solo nit ñi xam ko ndax fukki xale ñoo ci ñàkk seen bakkan ci lu mat juróom benn junni malade alors que ñaari téeméer ak ñetti mag ñoo ci ñàkk seen bakkan ci lu matul juróomi junni malade donc loolu li mu wane wax dëgg ak jàpp naa ne leçon bu am solo la donc ndaw yi danañ feebar ni ñëpp di yóbbu feebar bi ci kër yi malheureusement di wala mag ñi di ci jógee di ñàkk seen bakkan kon nag loolu wax na kenn ku ci nekk nga nekk ndaw surtout war nga ci am xeex bi mu tàmbalee Sénégal def na ci jéego yu am solo ngi fàttaliku ngeen état d'urgence bi wàññi circulation limité circulation bi nga xam ne moom la ñu doon def limité circulation des personnes des biens instauré couvre-feu tëj école yi université yi ak yeneen jàngale yi ñu jàngale interdire wala ñu limiter rassemblement dans certains lieux loolu lépp defoon nañ ko am na ba léegi sax ñuy wax ne am na njëriñ waaye bu ñu xoolee ni maladie bi évolué aussi xam na ne am na njëriñ parce que peut-être bu ñu ko defutoon mën naa am tey weesu na fii parce que ba léegi malgré wax li muy bari ci juróomi région daanaka ci la feebar bi nekk les 9 régions ñoo partagé wu juróomi % yi nga xam ne yi moo ci des. am na solo ñu wax ko ndaw yaa ngi feebar bien que des fois yëgul ko des fois sax duñ dem ci hôpital. wala boog yàlla may na leen peut-être loo xam ne lii mi ngi ci seen yaram mën nañu faju waaye ñoo koy jëlee ci mbedd mi delloo ko ci kër yi mag ñi li ci ëpp boo nekkee yenn mag génnuloo fu bari grand place la ñuy dem ñenn ñuy dem wala jàkka ji wala ci levée du corps wala ci ngénte waaye malheureusement gis nañ ne foofu la ñu koy jëlee bu ñu delloo ci kër ga ñenn ñi yéex a dem ci hôpital parce que bari na ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan parce que dañoo yéex a dem ci hôpital parce que la interpellé ndaw yi parce que ñi ngi feebar interpellé leen parce que ñi ngi wàll mag ñi pour ñu jël ci prise de conscience moo tax fépp koo xam ne fii ndaw dafay daje ñu war fa jël ay mesures yoo xam ne yii dina am solo donc heure bii duñu nekk di werante duñu nekk di ñuy polémiquer dañu war a jël ay décisions yoo xam ne yii dana mën a aar nit ñi ci feebar bi Sénégal nag yàgg nañoo wane ne bu ñu àndee ñun ñëpp mën nañoo xeexandoo te am nañ yaakaar ne dès le départ defoon nañ ko ensemble c'est vrai que remarqué nañ que depuis bi président waxee ne nañu def mesure d'assouplissement yi am na ñoo xam ne ñii peut-être wàññi nañ ci taxawaay bi nga xam ne bii moom lañu amoon loolu moo tax
conseil des ministres àllarba bi passé 5 août 2020 ak réunion bi président de la république moom ci boppam jiite muy CNGE mooy comité bi géré donc affaire épidémie bi mu def ko démb direction yu leer ay ndogal ci li ñuy jël ay décision avec effet immédiat bi ci njëkk mooy tere nañ bépp rassemblement ci li ñuy wax plage maanaam ci tefes gi parce que ku nekk gis na rawatina ci période tàngaay bi ni fa nit ñi di demee si rawatina nag ci Ndakaar waaye fépp lañ ko tere nañu également rassemblement ci terrain sport yi ci espace public yi ak ci salle de spectacle effet immédiat maanaam bu ñu ko waxee dafay dogal bi day dal di dog tere nañu également toute manifestation sur la voie publique mooy maanaam procession yi ñuy def yëpp ci voie publique bi réunion yeeg ngénte yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi dëj yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi yooyu yëpp tere nañ ko à partir de maintenant rawatina nag ci région Dakar ndax niveau feebar bi fi mu ci toll. wax nañ également port obligatoire de masque maanaam takk masque amul duñ ci luñ ci négocier ak lu ñu ci laam-laame ci boo duggee ci say bureau boo nekkee ci service administration wala service privé fépp koo xam ne fii mbooloo dafay dugg ku fa dugg ku ne nekkoo yow dong war ngaa def sa masque. ci commerce yi maanaam marché yi ak boutique yi ni ñuy dugg également ku fa dugg ku ne parce que takk sa masque moo lay aar mooy aar ki nga xam ne kii moom ngay jàkkaarloo ci transport yi rawatina transport en commun muy taxi muy bus muy car njaga njaay ak lépp lu mu ci mënta tudd takk masque bi obligatoire la. arrêté wax ne kenn doo surcharge oto yi maanaam oto yi nga xam ne ay car lañ dina am ay place yi nga xam ne ñi dañ ciy taxaw donc arrêté yooyu dañ ko wax nañ police ak gendarmerie pour ñu respecter ko scrupuleusement rawatina également ci nombre de places yi nga xam ne moom lañ permettre ci transport en commun yi ñuy wax taxi que ça soit clando wala yeneen taxi yi képp ku ci violé disposition yooyu ñu jël yoon dana la daan yoon nag li mu daan am na amende code des contraventions dem na sax ba tëj kaso am na ci tey ci suba waxtaan nañ ak directeur police ak haut commandant de la gendarmerie pour que ñu jël disposition yëpp pour que contravention yooyu comme ni leen ko yoon permettre ñoom ñu mën ko appliquer. bëggoon nañu wax nag gannaaw jàkkaarloo bi tey que jël nañ suñu matuwaay waxtaan nañ ak police waxtaan nañ ak gendarmerie pour que ñu mën a jël seen disposition ñu ngi leen di féliciter au passage ci liggéey bu am solo bi nga xam ne bii liggéey nañ ko bi nga xamee ne bii rawatina ci période couvre-feu bi te ñu ngi koy continuer ndax barki démb rek police nee na verbaliser nañ lu ëpp 800 personnes yoo xam ne nekk yoon di takk masque parce que kenn ku ci nekk xam ne réew mi réew yoon la yoon moo ci dox loolu moo doon kaddu yi nga xam ne gi moom laa bëggoon weccoo ak yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh